Mame Isseu Mbacke Euhlou Café tey ji nag mu doon fàttaliku ak a ñaanal kii di soxna Faty Isseu Dieye di wàjjuru sëriñ Massamba Mbacke liggéey bu réy bi nga xam ne def na ko ci ëttu Mame Mor Anta Sali loolu kat tax soxna Mame Isseu Mbacke ànd ak mboolem sëti soxna Faty Isseu Dieye yi doon ko fàttaliku ak di ko ñaanal loolu nag tax tey ñu amale woon ko fii ci Daaru Marnaan mbooloo mu takku nag teewe woon ginnaaw bi ñu wàccee ay kaamil jàng ay xasida waaye ànd ak mbooloo mu takku nag dem fële ca bara ñaanal ko nag bu baax a baax waaye it fàttaliku ko ndax liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko ci ëttu Mame Mor Anta Sali loolu tax kat mboolem sët yi nga xam ne sëtoon nañ ci soxna Faty Isseu Dieye tey jii kat amal nañ ñaan ko am solo gi soxna Mame Isseu Mbacke nag di fàttali bu baax na lii kat daf ko fas yéene def at mu jot tey jii nag di at mu njëkk mi mu ko tàmbali waaye fas yéene koo def at mu nekk di ci woo nag mboolem sët yi nga xam ne ñoo sëtoo ci soxna Faty Isseu Dieye ak mboolem kuy soppeeb sëriñ Massamba Mbacke ñu teewlu kàddu yi kilifa yi nga xam ne teewoon nañ jotaay bi. ndax bis bii nga jàpp ñaanal sa maam ji di ci ñaanal sa maam ji ñëpp bëgg na ci ñëpp ci bëgg man day Mbacke nee na moom day Mbacke ku la naw laa moom de nee na ku la naw la sëñ Touba la koy seere nee na sëñ Touba rek la koy seereel ndax sa taxawaay nee na ndax sa taxawaay sa doxin ak saw doxin ci lislaam rawatina yoonu sëñ Touba ci lislaam rawatina yoonu Seexul wi Xaddim wii ñëpp teg nañ seen bët ñëpp ci teg seen bët coono yi ngay jànkuwanteel Mbacke ñëpp xam nañu ko waaye sa maam Cheikh Massamba rek a tax nga di ko def gis na lépp te sa maam Cheikh Massamba gis na lépp kon na la wóor ne nee na kon na la wóor ne moom am nga ngërëmam kon na la wóor ne am nga ngërëmam am nga ngërëmul sëñ Massamba am nga ngërëmul sëñ Massamba ku am nga ngërëmul sëñ nee te ku ko am kat am nga ngërëmul sëriñ Touba am nga ngërëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam am nga ngërëmul sunu borom fi ñu taxaw de nee te fu ñu taxaw de fii ñu taxaw wóor na ma ne soxna saa ngi jàkkaarloo ñun di soxna Isseu Dieye Diop kon na sa xel dal bu baax Mbacke nee na kon day Mbacke na sa xel dal bu baax lenn lu nekk yàlla am na ci kum ko jaarale bis bii nga def nag da ko jaarale ci yow yàlla da ko jaarale ci yow mooy wane ne nee na kon mooy wane ne sab liggéey nangu na waaw xam naa wallaay moo ko defee bu ko defee nee na bàjjen soxna Mame Isseu Mbacke waaw da ngaa ñëw fetluwaat ko caatum Cheikh Massamba moo ko njëkk a def waaw da ngaa ñëw fetluwaat ko nee na waaye Mbacke da ngaa ñëw nag sofaat feddali mu gën a yaatu te yaakaar naa ne incha allah nee na te yaakaar na ne incha allah kanam rek la jëm Mbacke sant bu baax ku ne xam na ne nee na ndax ku ne xam na ne yaa nga jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa nga jógee ci alayhi salaatu wasalaam ñool Makka moo gën ñëpp ñoo ngi lay ziyaara bu baax nee na ñu ngi lay ziyaara bu baax Mbacke ngir leer nañ Mbacke Sëñ Touba ngir leer nañ la wax nee na saw doxin dara ump ñu ca foofa ca Makkatal Mukarrama ba ca café ngay joxe ba ca café ga ngay joxeel sa bopp lépp seere naa ko Mbacke yàlla na yàgg kon Mbacke yàlla na yàgg jërëjëf Mbacke waaw kon ñoo ngi sant sëñ Madické Niang bu baax nee na mi ngi sant maître Madické Niang bu baax ndax lii mu def nii nee na ndax lii mu def nii njabootu Sëriñ Touba Xaadim Rasul yëpp la ko defal kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla gën a guddal fanam yàlla suñu borom gën a guddal fanam gën a wéral ay cëram ba li mu yéene ci lislaam yéene ko ci yoonu sëñ Massamba wi ak kër Cheikh Massamba yàlla na ko yàlla defal barke Sëñ Touba sëñ bi maa ngi tuub bu baax di sant rek di wax rek di fàttali rek ne lii soxna si def lii mu woote daf koo teg ci ndigal ndax woy juróom sëriñ Mame Mor xalifa Cheikh Massamba yàlla na fi yàgg te wér dafa dem di ko ci laaj ndigal mu jox ko ci ndigal ne ko yaatal ko ci kër soxna Issa yëpp mu yaatal ko def ay audio ñu tasaare ko àdduna bi yëpp jot ci moo tax sëti soxna Issa yëpp a ngi nii léegi Mbacke la ma sëñ Mame Mor woo sëñ Mame Mor jokkoo nanu léegi mu di la laaj ne ma ne ko yéen a ngi ci ñu ngi ci man damaa ñëw ci barab bi ñu doon yëkkati xasaayit bay doo ko ñaan mu ne ma waa góore waay santal ma soxna si bu baax santal ma ñu fi teew ñëpp sëñ Mame Mor xalifa sëñ Massamba waaye li ma ci bëgg a sof nu fàttali ko jàmbaar ja sëñ Falloum sëñ Abdou Baaxe wallahi yàlla na sama borom dolli ay leeram moo njëkk a defar barab bi boobu ab baaj la mu defar ko def daaj ci ay seng boo ko fi dugg rek gis barabu soxna Isseu Dieye moo ko njëkk a defar day naaw waaw buñ ko mosaan a xadd sax day naaw ne waaw waaye nee na ba ko sëñ Fallu moom sëñ Abdou Baaxe xaddee defar ko xadd ko ca la dal kon nag ñoo ngi koy fàttaliku moom itam dem na àjjana waaw ak mat a fàttaliku nee na ñu ngi koy sant bu baax ci liggéey bii ni mu ko taxawale woon ba ñëpp ñu ci bari xam ko ba maître Madické Niang jot ci ba liggéey ko liggéey bii kon jërëjëf waaw aouzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
mbokk jullit yi mbokk taalib yi ñuy bàyyi xel gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaar leen daa jiital suñu biir nuyoo suñu siyaar Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke lii moo lañ demoon bis mbokk yi fii ma taxaw di àddu ngeen di teewlu naa ngi ci wetu barabu soxna Isseu Dieye ñii waa ñu Serigne Massamba Mbacke ki nga xam ne dafa am yéene ànd ko mbooleem sëti soxna Isseu Dieye yi muy soxna Mame Issa Mbacke njiitu fédération Euhlou am ndigal ci Serigne Mame Mor Mbacke Mame Mor Anta Sali Mbacke moom Serigne Massamba lii xalifa tey ñu ko ñaanal mu yàgg loolu tax na ñu ko yëglee rek mboolem sëti soxna Isseu Dieye yi fu ñu ci mën a bokk rek ñoom ñëpp ñëw nañ àndandoo liggéey bi gis ngeen ni njabootu Serigne Massamba ngi taxaw waaye njabootu si am set lool mboolem njaboot gi dégg ngeen ci kanam rek incha allah daañu ànd ak kenn ci kilifa yi mu wax ñu sëti soxna Isseu Dieye yi naka lañ fi teewee xam naa kàddu gi dañ koy bàyyee ki nga xam ne mooy Serigne Xarim Mbacke xosaay ci mu ànd ak sëñ Moustapha Dieye Massamba mu jottali ko kàddu yi nga xam ne moo fas yéene jëm ci mboolem mbokki taalibe yi kon mbokk yi ñu jaajëfal leen baax a baax ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Mame Mor Massamba ak mboolem njabootu Cheikh Massamba gépp waaye di ñaanal Serigne Mbacke Daba Sarr mi nekk ci boppu njabootu Serigne Abdourahmane ak njabootu borom Daarul Muxti gépp di nuyu itam Serigne Khadim Mbacke waan tey moom ndax ak mbay dee la wala déet tey lépp ngi Daaru Marnaan travaux baa nga Daaru Marnaan kenn du fa xiif kenn du fa mar ñëpp a ngay naan Touba dana gëndoog Daaru Marnaan fu neex waay ba fa naan kon soxna Isseu diñ koy indi fii ab gottu la lu bari néew fi waaye tey lépp ngi fi loolu mooy liggéeyu mag ñi sëñ Moussa Dieye mi ngi may nettali léegi lu yéeme nee na bi ñu natt raay bi barab bi daa waroon a jaar ci kaw armelam raay bi ñu wax ko ingénieur bi mu ne fi lay jaar ndax loolu mooy xam-xamam ñu négocier mu dëgër bopp waaye dañ jaat ak ay fan mu faatu beneen ingénieur ñëw teggil raay bi barab bi lu ëpp téeméeri mètre kon kooke lam liggéey Sëñ Tuubaa liggéey ko Sëñ Mor Anta Sali lu mel noonu du jaar ci kawam léegi nag li ci yéeme tam mooy moom bi muy ñëw ci Sëñ Mor Anta Sali mag la Sëñ Mor Anta Sali mag la mu bàyyi ko tam ci kër goo xam ne kërug buur la ndax Lat Joor xaadi yëpp këram lañ newoon mën nañoo wax ne tey suñ ko doon misaal dañuy wax ne kër président de la république fa la soxna Issa newoon waaye xoolal ñoom nañ nangoo ndigalal yàlla ak dogalub yàlla Lat Joor daa amoon ñu bari ñu ko daan xoolal ay mbiram ndax day buur ñu bari ñoo xam ne dañoo ne ci biir kër gi di ko xoolal ay mbiram ñii ay naar lañ ñii ay boroomi xam-xam lañ ñii yeneen xam-xam lañ yor mystiquement ñu koy xoolal ay mbiram am benn naar boo xam ne nag sëriñ bu bari xam-xam la ñëw ci kër gi mu ne ko damaa bëggoon nga xoolal ma njaboot gi mu ne ko damaa bëgg gis say soxna yëpp Lat Joor génne ay soxnaam yëpp muy xool soxna yi di leen xool ba mu yàgg mu ne ko soxna yi gis naa ci koo xam ne mënatoo koo yor ndax daa war a am waliyu te yow doo jur waliyu mu ne ko kon kooku won ma ko mu ne ko yow kay yaay def pexe mu tax ma man la koo won da nga leen di wax ne leen kaay leen nuyu sama gan gi ñuy ñëw par kenn kooka nag su ñëwee danaa la def signe buy wane ni kii la Lat Joor soxna yi di ñëw ba soxna Isseu ñëw mu joxoñ soxna Isseu ne ko kii la kii njaboot gi des ci moom ku moom jamono képp leen mën a yilif waaye ku dul ku moom jamono mën a leen a yilif ndax ñoom ay borom jamono lañ Lat Joor daal di dégg ndéy nangu bàyyi soxna Issa loolu boo ko defoon tey jigéen day mer waaye daa xam ne dogal bi yàlla ñëw na Lat Joor nag yónni ay nit ci Sëñ Mor Anta Sali ne ko yow xam naa ne mën ngaa jur wàll yi te sama ganu naar gi lii la ma wax kon soxna Issa dama la ko bëgg rafaatale waaye foofa tam ba léegi njàmbaare jigéen day feeñ boobu Sëñ Mame Mor Anta Sali yor na ñeenti soxna te moom nee na du jéggi sariya ndax mas naa wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum ala ta'dilu fa wahida loolu la alxuraan wax takk leen ñaar wala ngeen takk ñett wala ngeen takk ñeent su ngeen demee ba mënul leen a satisfaire na ngeen yem ci benn kon ñeent jullit bi am na droit takk waaye mënu koo jéggi Sëñ Mor Anta Sali di borom sariya yor ñeent ñu ñëw wax ko loolu mu ub boppam ba léegi nag maam Anta Ndiaye Mbacke mi maami soxna si ma nga doon dégg seen ndéey ndaw ñi Sëñ Mor Anta Sali jantu leen ñuy dem ba ca tool ya fa tool ya jeexee soxna Anta Ndiaye ñëw ne ko dégg naa li Lat Joor wax ca soxna su baax soosee waaye dégg naa sa tontu da nga koo gàntu mu ne ko waaw mu ne ko yow waroo tas yaakaar man danga may bàyyi ndax li ma war a am lépp am naa ko ma nekk ci biir kër gi mel ni sa soxna nga jël soxna Issa indi ko ci kër gi su ëllëgee su amee lu baax ñu bokk Sëñ Mor Anta Sali jëfe loola
te ba muy jëli soxna jaar tam noonu la defoon loolee am mu ñëw bi mu ñëwee nag dafa xool sëñ Mor Anta Sali ci am xelam mu ne sëñ Mor nag day mag waaye man kërug yaakaar bu ma fi ñëw mukk sama yaakaar di tas waaye xoolal soxna Issa xam nga lu mu def sëñ Touba day jàng waxtu takkusaan waqaf mooy maanaam li ngay jàng ci alquran wala dog booy def ci leneen salaatu ala nabi wala leneen ginnaaw takkusaan la sëñ Touba di jàng waqafam mu jël ak leget def ci ndox ñëw niyoo sëñ bi fay ko ne ko bisimilah mu jege si mu raam ba egg si sëñ Touba te xoolal mu waajuru sëñ bi la bi mu raamee ba egg sëñ Touba tàllal ko leget gi sëñ bi ne ko loo bëgg ci leget gi mu ne ko damaa ñëw fekk sa wajur di mag te man su ma sañoon kër gii ni mu barkeele dinaa fi am takk ndeer te yow xam naa ne soo ma ñaanalee ma am takk ndeer sëñ Touba jël leget gi ñaanal soxna si jox ko ne ko naanal mu naan ko ba mu jeex rek ca at moomee la sëñ Mor Anta Sali wàccub liggéey ca at moomee ba muy wàccub liggéey sëñ Masamba juróom-benn weer la am ci suñu nopp ci biir waajuram mu jigéen waaw. waxoon ne ko da nga fi am te doo am ku ñu yilif. ne ko da nga fi am te doo am ku ñu yilif waaw mooy jigéen rek xool leen boobu pas-pas sëñ bi ci jigéen mu doxe noona ngir gëm sëñ Touba ak wóolu gum wóolu sëñ Touba ak bëggum bëgg sëñ Touba moo tax keroog ba mu wàccee ab liggéey lu mu leen wax waaw ba mu wàccee ab liggéey sëñ Touba xam ngeen ne daawul xool nit ba jeexal ko bu dee góor sax waxuma jigéen waxuma waajuram waaye dane bu ngeen di séddale taw bi moom bu mu ñu déranger sax buñ déplacé wu sëñ Touba nee na julli muy taw metti na waaye dugg ci bàmmeel muy tàgg moo ko gën a metti te lii tam misaal la sëñ Xaadim lii misaal mu rëy la ci wane ni sëñ Touba daa nangu liggéey bi wallahi al azim waaw Mbacke gis nga tey ni bisu mel te lii soxna si ay ndono yu bari nga ci am ndax soxna Issa moom sëñ Masamba ñu ngi ko tuddee soxna Issa caatu sëñ Masamba mooy yaayu soxna si toog bu daan màggal ñoo fa daan ànd yendu ba ngoon muy màggalal soxna Issa mii am na ba benn bis ma fekkee mu ne la yow yaa war a sos turandooy soxna Issa ndax yaa mag ci samay turandoo man maa fekkee mu wax la loolu kon tey liggéey bii nga woote fii daa mel ni soxna Issa moomee da nga koo dekkalaat tey moom itam waaye dafa mel ni soxna Issa moomu dem mission bi mu yoroon da ngaa def continuité bi loolu bég nañ ci bu wér a wér ndax ñam nekkaloon ci kër Sëñ Touba ñu ami cër ku ne am nga bis mooy soxna Jaara mooy maam Anta Ndiaye Mbacke mooy soxna Sali ci yéen Jolof di soxna Faty Issa léeg-léeg nit ñi di leen jaawale ci ay tur loolu ñëpp maase nañ xam ko kon nag soxna si lii nga def tey man day suñ ma tegalee kaamil danaa waat ne sëñ Masamba bég na ci sëñ Touba bég na ci. daa ci am yëg-yëg dem ci sëñ Mame Mor bi ko man daal damaa amoon yëg-yëg wàccee soxna Issa Dieye kaamil loolu da yaatal ko nit sëñ yëpp bokk ci la ma wax sax ne ma diggee ña defal na barab ba mu rafet ba wut fu mu fa teg man ko loolu day daal di jeneen taw fee xaju ci dolli ko waat ndax tey jii barab bee ku fa dem di nga xam ne am nga yëg-yëg ni ci ko defar borom baax la ndax yàggoon na fa lool sëñ sax moom daan nañ ko defar di ko defaraat waaye ma dikki nag ma ngi koy yeesal mu mel ne mucc ayib ñu nekk fi wàcc fi ay kaamil lu mat ñeent fukki kaamil sëñ yëpp àndandoo sëñ soxna Issa yëpp dox ko ca barab ñu yóbbu ñaan ka loolu xam nga ku fa taxaw tey jii am nga yëg-yëg ñu koy sant sëñ Touba bu baax nag di santaat sëñ Modou Faty Khary mi nga xam mooy sunu bunt sëñ Massamba mu bunt sëñ Touba ndax lenn li moom du jàmbaar ndimbal rek la ndimbal loolu suñu borom defal na taw feex jooju nag ñoo ngi ko ci sant bu baax di ñaan képp ku fi teew rek yàlla faj koy aajo daaru ma naan gii ñu koy defal nag fi leen denc soxna Issa yàlla daal da ko soxna Bintu mi moom dëkk fi lañ ko wàccee mi dag gone ba léegi kon cër bi ci moom la ko yàlla jox muy soxna Bintu mu sëñ Modou Faty Khary nee naa ko liggéey bi dañuy topp ci sa ginnaaw rek jiite ko ndax yow la fi yàlla teg yaa dëkk ci penc yaa ko xam waaw. lii mooy ñaata mooy premier édition. waaw ñun sëgg. waaw yéen sëgg. waaw tey leen ko njëkk a def gis nga ko ni mu néewee. waaw loolu dañoo gis mbooloo nit ñi sax bëriwul de ndax boo xoolee ay daara donc seen daara yi ñu àcc alxuraan waaye sëgg yi ñu néew lañ donte nag sëgg suñ soxna Issa yëpp fu ne teew nga bu doon ñaar wala ñett
ñëpp kër gu nekk nit jóge na fa ñëw waaye mënoon na waaye ak njaal benn nag su nii lay mel waaye yaakaar naa suñ ko doolee def boo fi dikkee di nga xam ne soxna Isseu Dieye yaatu na ginnaaw lool. incha allah dina fas yéene continuer. dañ ko continuer incha allah. waaw dañ ko kon ban appel ngay def kon jëmale ko ci ñuy déglu. ngir ñu waaj commencé ba waaj leen jëm déwén. waaw nit ñuy waajale màggalu Porokhane te ko waajale Téyeen Jolof fa soxna Faty Isseu Dieye waajal maam Thierno dëkk kon noonu lañ bëgg ñëpp ñu waajale ko bisu soxna Isseu Dieye bi nga xam mooy waajalu suñu Masamba te suñu Masamba kat képp ñëpp ko war a delloo njukkal rawatina nag yaa ngi ko di xasida yi kon ñoo ngi woo ñëpp rek képp ku ci sëtu rek ñu xamal ne dinañ ko defaat déwén incha allah yàlla nañ ko fekkee jàmm comme jot nañ ci ndigal ci suñu Maam Mor Anta Sali mu suñu Masamba dinañ ko woote waat déwén bis bu gën a xumb bi bu gën a kawe bu gën a yàgg bi yendoo ko donte dañ koy fanaana comme niñ koy defee Porokhane di ko defee Téyeen Jolof ci weeru tubaab lañ koy jàpp kii wala ci weeru wala. xam naa nag date bi moom bu ñu koy jàppaat dañuy demaat ba ci kilifa comme ñun dañuy laaja ndigal rek te si dañ see laaja ndigal bu ñu koy jàppaat dañuy demaat bi suñuy kilifa laaj leen ndigal buñ ñu ko joxee rek dinañ ko yaatal